ant bëgg mu siiw màggal jàppale ni Ndiaye Pro barab bii di barabu communication di ngeen si ànd ak Khadim Ndiaye bu ngeen amee lu ngeen di liggéeylu bu ngeen amee avisé communiqué bëgg ko jàllale contacte leen أفضل
لله أسلمت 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 لله رب العالمين إلى دارو على ختمها mboolem ko yàq seen kàddu gi taxaw ci kaw di ko nawee seen taxaw bi suñu jar na ko maa ngi taxaw ci kaw nga seen Ahmadou Bamba jaar na أسلمت لله أسلمت لله أسلمت لله أسلمت لله أسلمت لله أسلمت لله رب العالمين إلى إرجال على ختمها أسلمت لله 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 رب العالمين إلى إرجال على ختمها أسلمت لله رب العالمين بما إرجال على ختمها الشيخ ساكن ممن يا رب تماك سدر ما كنا تخربي بدلي دملغن الشيخ ساكن ممن كان يا رب وتسا يا رب يا يخربي بدلي دملغن الشيخ ساكن ممن يا رب وتماك سدر ما كنا تخربي دملغن Isa kisur ممن كان yaram yaram Isa yaram konya يخربي Duni demalagan Isa kisur wanagan yaram Nujalan zagan Lakonya dikharubi ku sebab Cheikh Issa Diène ci ko taxaw ci kaw di magal borom jënd ak la gën ya ñu taxaw ci kaw magal Cheikh Issa borom ñu sa jaar na ko ci xarnu be Duni demalagan Isa kisur wanagan yaram Nujalan zagan Lakonya dikharubi di demal la gën Syahzadi bar amanuka yaram yaram Isa yaram ci xarnu be Duni demalagan Syahzadi bar mamaluka yaram Mutenak segan Lakonya dikharubi di demal la gën Syahzadi bar mamaluka yaram la Isa yaram konya ci xarnu be Yakin turut xel mënu ko takdiya Bilidam yakin turut mënu ko takdiya Bilidam yakin turut mënu ko takdiya